أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم قاد للأمان الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لدى العدا بدا سيدنا محمد والآل وصحبه ذوي النوال الوالي لقل لساني واحلل منه العقد واجعله ذاكرا وشاكرا أبدا واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا أنت الذي علمت لقمان الحكم فليهب بالمصطفى خير الشيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته mbokki daara Jawaahir bi ñëpp ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaara fas yéene dikk ak yéen ci seen xikmatul yawm bi ñu leen baaxoo andil bis mu nekk ci kàttanul yàlla ak ndimbalam ak tawfiixam seen mbokk Saliou Sy di leen ko defal te ñu fas yéene andil xikma bu amati solo tukkee ci sunu yaakaar Serigne Touba Xaadimu Rasuul muy xikma bu am solo boo xam ne nii daf ci soññee ci ñu jaamu yàlla te it fonk sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallama ak Serigne Touba ni mu doone woon nitu sunna tax na ànd ak may yàlla yi ko sun borom may yëpp ñi nga xam ne ni dañ daan jëfandikoo ak daanukat wala ñi nga xam ne daan jëfandikoo ak xërëréer ndax xeer sax xëy na baax na waaye xërëréer moo baaxut ak ñi nga xam ne ni xëy na dañ daan àgg ci di mel ni ñuy jëfandikoo ak daanukat fekk dañoo bëgg a laytoo sëriñ bi yooyu yëpp daana dégager responsabilité am ci ku ko bëgg a layoo ci lu dul jaamu yàlla ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tax na ñun ñëpp ñu war di bàyyi xel ci kàddu yooyu te nag jekk ay waaram ak jataayam noonu la daan demee. bu ñu demee ci téereb sëriñ Alxaaji Mbàkke boobu daf ciy nettali ne am na ku mas a ñëw ci sëriñ Tuubaa ne ko man de Mbàkke dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay ñëw ci yow bëgg nga nekk sama ndey di sama baay di sama nijaay. sëriñ bi ne ko ana loo wax mu daal di cay jaaraat mu ne ko wool fere yi ñu daal di woo ña fa nekkoon yëpp mu ne ko waxaatal la nga waxoon mu ne ko man di Mbàkke dama ñàkk ndey ñàkk baay ñàkk nijaay moo tax ma ne naa ñëw ci yow bëgg nga nekk sama ndey di sama baay di sama nijaay. mu ne ko déglul ma wax la boo demee nga def ragal yàlla mooy sa ndey def jaamu yàlla mooy sa baay def liggéey mooy sa nijaay waaye yooyu jëru fee tooge na ko boo demee nga def yooyu muy sa ndey ak sa baay ak sa nijaay muy ragal yàlla ak jaamu yàlla ak liggéey. am na it ñu mas a ñëw ci moom ne ko ñun de Mbàkke dañu laa bëgg ba talatuñoo jaamu yàlla maanaam bëgg giñ la bëgg tax na jaamu yàlla sax mënuñu ko. Sëriñ Tuubaa ne leen bu ngeen demee ngeen boole ci bàyyi lekk ak naan ndax gannaaw da ngeen maa bëgg ba talu leen a jaamu yàlla kon te jaamu yàlla moo gën a diis te gën a rëy lekk ak naan bu ngeen demee ngeen boole ci bàyyi lekk ak bàyyi naan. ba ñu demee mënuñu ko caa boole ñu xam ne kon loolu du aw lay sëriñ mi la leen dem leen ngeen jaamu ji yàlla. am na it ku mas a ñëw ci moom ne ko Mbàkke de dama la bëgg wóolu la ba nga xam ne ni boo ne moon tàbbil ci teen bi léegi ma tàbbi ca. sëriñ mi ne ko déglul mu dégloo mu ne ko duma la wax nga tàbbi ci teen bi ndax sa tàbbi ci teen bi amalu ma njariñ amalu la njariñ li fi nekk kay mooy dafa am loo bëgg ci yàlla te amoo pas-pasu jëf ko. demal jaamu ji yàlla nit lam bëgg ci yàlla jaamu ko moo ko koy may lam ragal ca yàlla wattandi ko ay tere moo ko ciy musal. daana waxit moom Serigne Touba ne sama gaal gii de ci sunna si yonent bi rek la mën a daw gaal gii ma leen dugal ci sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek la mën a daw. kon nag lu la waay mën a naatalal wala mu rëyalal la ko ci Serigne Touba lu dul jaamu yàlla ak sunna si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamal ne loola seytaane la waaye du Sëñ Touba.
Sëñ Tuubaa de ku wàccoog bindeefi la ku lay ak ñoom la te it ku leen yey la ndax ba mu fi nekkee de mas naa woote ne leen kaay leen ma damaa bëgg la yow yéen bala ñoo àgg ca penc mu mag ma daal ne maa ngi leen di xamal ne day yàggadiwuma fi gàttuma tànk wax naa ngeen dégg def naa ngeen gis bind naa itam bàyyi fi te it loolu lu wér la ba tax na sëriñ Bay Jaxate daana wax ne sëriñ bi wax na bind na def na nu gis te digle na lii moo ko war kat wàcc na mosula mooy mosula fo waxama gën waxi ku ne jëfama gën jëfi ku ne waayam a gën waaye ku ne waayam ja dëgg nag du fo foo gis ku neeti waayama muy foo ko nekk fa poma bul gëm ne kooka waayama waayam ja dëgg dootu fo foo gis ku neeti waayama muy foo ko mooy xumaagama foo gis ku neeti waayama weddil ndegam gis nga mu fo xaalis bu yàggee am xumaag wurus bu yàggee am xumaag lépp lu yàgg am xumaag xumaaga fi ruus aka fo Bamba wurusu sell la waayam dërëm bu sotti la te ku amub rax yaru la ab raxa bon day taxa fo xànjar lu dar dar ci wurus asal bu ko tëgg di gis xam ne dafay niru wurus wurus du fo wurus lu sellul bokku ca xaalis lu weexul bokku ca Bamba lu baaxul bokku ca nañ bàyyi fo jullit du fo xikma rek day tënk yaa koy tënki ngir jariñoo ci rajo waaw day sekki moo tax mën naa wuy la te wuyu balaa jariñ nga toj ko jot ca buy ba buy baa lay jariñ kon wuyu ñëw na gaañi kaay leen toj ko bañ mën a jot ci buy bi ñëpp tiim ko ñii màcc ñii no tëri ñii njambaan ko ku féete woo naa nit na ngeen seggal ko in uridu illa al islaha mastata'tu ma tawfiqi illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh